أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab. xanaa ma fàttali leen rek ñu xamante ni ñu ngi soog a ñëw si canal bi. ma fàttali leen ne canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon li jëm si nahwu ak i'rab, loolu mooy ko tax a jóg. kon bu fekkente ne yow loolu yitteel na la kon canal bi sa canal la, ñu ngi leen ñaan mooy nga abonné wu, nga doole seen bi, nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo yi ak say xarit ñu nga xamante ne tamit loolu yitteel na leen. bu ko defee tamit yàlla fay la si tiyaaba parce que xam-xam nga partager. kon tey ñu ngi leen indil, ñu ngi si woon aqsaamul mutaaddi. nee nañ si ginnaaw si leçon yi passé fiilul mutaaddi am na fiilul mutaaddi boo xamante ne benn maf'ulun lay am, mooy partie bi. yi fiilul mutaaddi boo xamante ne benn maf'ulun lay am, li mel ni zaraa, atafaa, tasuuxu, yarkabu, yaudu, yastajibu. yi yëpp fiilul mutaaddi yoo xamante ne benn maf'ulun lay am. ñaareel bi mooy fiilul mutaaddi boo xamante ne ñaari maf'ulun lay am, mooy partie bi. lu mel ni zanantul jawwa mu'tadilan, raaytu sulha xayran, wajadtul faraaga mafsadatan, ataytu saa'ila xubzan, yaksul ilma ahlahu waqaara, yasqi tabibu almarid ad-dawaa. yi boo xoolee tamit fi'lul mutaaddi boo xamante ne ñaari maf'ulu lay am, loolu jàng nañ ko suñu leçon yi passé. tey nag ñu fas yéene leen indil mooy fi'lul mutaaddi boo xamante ne ñetti maf'ulun lay am. fi'lul mutaaddi boo xamante ne ñetti maf'ulun lay am, moom lañ leen fas yéene indil tey. kon ngeen bàyyi ci xel, ngeen concentré bu baax ba ñu jeexal. moo tax mu ne misaal bu njëkk bi fii mu ne saara aliyan alkitaaba mufiidan. saara aliyan alkitaaba mufiidan. léegi mooy boo koy firi mooy saara mooy dinaa woni. gis nga siin da see dugal siin bi maanaa ara la war a nekk. ara mooy dinaa won. yara dina won, mais boo si dugalee siin nekk na fitir. fitir bi maanaa mustaqbal, nekk na mustaqbal mooy fitir si arab. boo si dugalee siin tanfiis nekk na wolbati nga fi'lu mudaari bi def ko fitir. saara boo ne saara mooy dinaa woni. gis nga dinaa woni aliyan, ali ku ñuy wax aliyu, dinaa ko woni. lan laa koy woni? alkitaaba téere, mufiidan mooy bu am solo bi, dinaa ko woni. kon boo xoolee siin bu mu si dugal moo tax mu nekk mu wëlbati fi'lul mudaari bi mu nekk fitir. nee nañu fi'lul mudaari xaal wal istiqbaal fi zamanil xaadir wal istiqbaal, loolu mooy fi'lul mudaari. noonu la ko Ajurumi waxee. kon boo koy iraab saara seen xarfu tanfiis ngay wax. léegi ara mu nekk fi'lul mudaari marfuun, waaye wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal alif, manaa min zuhuriha at-ta'azzur. jàng nañ lii si juzu saani bi, mooy fi'lul mu'talul aaxir, fi'lu boo xamante ne mujjantal ba yaa alif la wala waaw wala jubur yaa. jàng nañ ko iraabam. kon saara fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal alif ngay wax, manaa min zuhuriha at-ta'azzur. léegi ana faa'il bi? faa'il bi ana la. dama ne saara dinaa won, man maay won, man maay jëf-jëf, man maa koy won, kon man maa jëf-jëf ji, kon man maay nekk faa'il bi. kon saara wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana mooy faa'il bi, dañ kaa nëbb. moo tax nga ne boo ne saara fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al alif, manaa min zuhuriha at-ta'azzur. wa faa'il boo paree nga ne wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana. léegi aliyan, gis nga aliyan moom mooy nekk maf'ulun awwalu. aliyan maf'ulun awwalu. alkitaaba mooy nekk maf'ulu saani, mooy nekk maf'ulu ñaareel maf'ulun bi. mufiidan mooy nekk maf'ulu saalis. gis nga ñetti maf'ulun la. kon fi'lu saara fi'lu mutaaddi boo xamante ne ñetti maf'ulun lay am. bu si njëkk mooy aliyan mooy maf'ulul awwal mooy maf'ulun bu njëkk bi.
ñaareel bi mooy alkitaaba mooy maf'ulu saani bi mooy ñaareelu maf'ulun bi ñetteel bi mooy mufiidan mooy maf'ulu saalis mooy ñetteelu maf'ulun bi gis nga kon fi'lu saara fi'lu mutaaddi boo xamante ne ñetti maf'ulun lay am léegi fi ñaareelu misaal bi fii mu ne a'lamtu al-tughaata zulma waxiiman a'lamtu at-tughaata az-zulma waxiiman boo koy firi mooy a'lamtu mooy xamal naa ne xamal naa at-tughaata mooy ñuy def lu ñaawteef mooy ñu beew yi rek dañoo beew az-zulma mooy tooñ waxiiman nekk na loo xamante ne lu yées la waaw tooñ nekk na loo xamante ne lu yées la waaw loolu lay firi a'lamtu xamal naa at-tughaata mooy tooñkat yi az-zulma tooñaange waxiiman lu yées la léegi boo koy irab a'lamtu gis nga jàng nañ ko lu mel ni zanantu ra'aytu wajadtu zahabtu darabtu sharibtu yooyu yëpp jàng nañ ko ci ginnaaw juzu saani bi a'lama fi'lul mudaari marfuun fi'lul maadi mabni alal fathi ngay wax fi'lul maadi mabni alal fathi waaye muqaddaratun ala aaxirihi منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو كلمة واحد. J'espère que bindoon ngeen ko waaw j'espère que bindoon ngeen ko waxoon naa ngeen bind ko i'raab dañ koy bind boo ko bëggee mokkal dañ koy bind mais doo ñëw rek jàng romb ko rek romb ko nii rek dem déedéet i'raab boo ko bëggee mokkal dëgg-dëgg da ngay xool sa kaye di ko bind moo tax may ñu sàkku si yéen ngeen xool seen kaye di ko bind loolu dina leen dimbali bu baax a baax. boo pare nga ne wattaa damirun fa'il mabni alal dammi fi mahalli rafi moo baamtuwaat ko a'lamtu a'lama mooy fi'lul maadi mabni alal fathi muqaddaratun ala aaxirihi mana'a min zuhuriha istighlaalu mahallin bisukuni aaridin karaahatu tawaali 4 mutaharrikaatin fima huwa ka kalimatu waahidin boo pare nga ni wattaa damirun fa'il mabni alal dammi fi mahalli rafi léegi at-tughaata mooy maf'ulul awwal at-tughaata maf'ulul awwal az-zulma maf'ulu saani mooy ñaareelu maf'ulun bi waxiiman mooy maf'ulu saalis mooy ñetteelu maf'ulun bi kon boo xoolee tamit fi'lu a'lama boobu tamit ñetti maf'ulun lay am bu si njëkk mooy at-tughaata mooy maf'ulul awwal mooy maf'ulun bu njëkk bi ñaareel bi mooy az-zulma mooy maf'ulu saani mooy ñaareelu maf'ulun bi ñetteel bi mooy maf'ulu saalis mooy waxiima kon i'raab bi benn la fii mu ne anba'ani rasulu al-amira qaadiman boo koy firi mooy anba'ani mooy wax na ma yëgal na ma anba'ani yëgal na ma man mi may wax ak yow anba'ani yëgal na ma ar-rasulu mooy ku ñu yónni ki yëgal na ma ne al-amira mooy buur bi qaadiman mu ngi ñëw buur bi ñëw na anba'ani mooy yëgal na ma ar-rasulu mooy ku ñu yónni ki kooku yoo yëgal na ma lañ la ma yëgal al-amira mooy buur bi qaadiman daal di ñëw na boo koy i'raab anba'a fi'lul maadi mabni alal fathi la anba'a fi'lul maadi mabni alal fathi waaye wan nuun lil wiqaayati ngay wax wan nuun lil wiqaayati wal yaay maf'ulun gis nga anba'ani nii wal yaay maf'ulun man lañu wax man lañu yëgal kon man maay maf'ulun bi man lañu yëgal kan lañu yëgal man lañu yëgal kon man maay nekk maf'ulun moo tax mu ne anba'a nii anba'a fi'lul maadi mabni alal fathi ngay wax wan nuun lil wiqaayati ma baamtuwaat ko anba'a fi'lul maadi mabni alal fathi anba'a fi'lul maadi mabni alal fathi wan nuun lil wiqaayati ngeen koy bind wal yaay maf'ulun bihi yaay bi mooy nekk maf'ulun bihi léegi ana fa'il bi kon ar-rasulu gis nga ar-rasulu mooy ku ñu yónni ki moom moo ma yëgal moom moo ma yëgal kon moom mooy nekk maf'ulun moom moo ma yëgal man lañu yëgal kon man maay maf'ulun bi ar-rasul mooy fa'il bi
gis nga anba'ani mais boo xoolee anba'ani wiqaay al yaay maf'ulun bihi gis nga boo xoolee al yaay maf'ulun bihi nag moom mooy maf'ulun awwalu parce que anba ñetti maf'ulun lay am kon yaay bi mooy maf'ulun awwalu al amira mooy maf'ulu saani mooy ñaareel maf'ulun bi qadiman mooy maf'ulu salis mooy ñetteelu maf'ulun bi gis nga anba'ani rasulu al amira qadiman anba fi'lul maadi wa nuun li wiqaayati wal yaay maf'ulun awwalu wal yaay maf'ulun awwalu ar rasul mooy nekk fa'il al amira maf'ulu saani ñaareelu maf'ulun bi qadiman ñetteelu maf'ulun bi mooy maf'ulu salis misaal bi tamit noonu la mu ne naba'tuhum al kibra maqtuuma mamquuta mooy naba'tuhum al kibra mamquuta boo koy firi mooy naba'tuhum mooy yëgal naa leen ma naba'tuhum yëgal naa leen lan nga leen yëgal al kibra mooy rëy mamquutan nekk na loo xamante ni lu yées la baaxul si nit naba'tuhum yëgal naa leen mooy wax naa leen al kibra mooy rëy rëylu mamquutan mooy lu yées la lu baaxul la boo koy irab naba gis nga naba'tu comme zahabtu ra'aytu zanantu ataytu kon naba'tu naba fi'lul maadi mabni alal fati ngay wax naba fi'lul maadi mabni alal fati waaye muqaddaratun ala axirihi mana min zuhuriha istighalul mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawali arba'a mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimatu wahidin boo pare nga naba'tu wa taa fa'il mabni alal dammi fi mahalli rafi naba'tu hum haa bi mooy maf'ulun awwalu hum haa bi moom mooy nekk maf'ulun damir la haa bi damir la mooy maf'ulun awwalu mim bi alaamatil jami mim alaamatil jami ngay wax mim bi alaamatil jami mimu pluriel la waaw wal mim alaamatil jami pluriel la moo tax mu indi mim bi moo tax mu ne naba'tu hum waaw léegi nag haa bi mooy maf'ulul awwalu mim alaamatil jami léegi alkibra mooy nekk maf'ulu saani mooy ñaareelu maf'ulun bi alkibra mooy ñaareelu maf'ulun bi mamquutan moom mooy nekk ñetteelu maf'ulun bi mooy maf'ulu saalis kon fii tamit ñetti maf'ulun la am bu si njëkk mooy naba'tu hum haa bi maf'ulul awwalu wal mim alaamatil jam'i kibra maf'ulu saani mamquutan maf'ulu saalis mooy ñetteelu maf'ulun bi boo xoolee tamit misaal bi tamit noonu la mu ne axbartu al-ghilmaana al-la'iba mufiida axbartu al-ghilmaana al-la'iba mufiidan boo koy firi mooy axbartu mooy xabaar naa mooy wax naa al-ghilmaana xale yi lan laa leen wax al-la'iba mooy foo mufiidan am na solo lool loolu la leen wax loolu la xale yi moo ne axbartu mooy wax naa xale yi axbartu wax naa al-ghilmaana xale yi al-la'iba mooy foo mufiidan lu am solo la axbartu ra'aytu zahabtu zanantu wajadtu ataytu darabtu yëpp même i'raab bi la jàng nañ ko du benn du ñaar axbartu axbara fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala axirihi منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو كلمة واحد بوبرنغاني والتاء فاعل مبني على الدم في محل رفع بلا نيخي تابين غاني أخبرت فعلك فاعل بو بوغي لو غات غاني أخبرت فعلك فاعل غادي يو دم سيون بو ني فعلك فاعل نك لغي الغلمان موم نك مفعول أول الغلمان mooy maf'ulul awwal mooy maf'ulun bu njëkk bi al-la'iba maf'ulus saani mooy ñaareelu maf'ulun bi mufiidan mooy maf'ulus saalis mooy ñetteelu maf'ulun bi kon ñett yi tamit noonu la beneen misaal bi ñaari misaal yu mujj yi mooy mu ne xabartul musaafiriina alqitaara mutaaxira xabartu mooy yëgal naa al musaafiriina mooy ñu aji tukki yi yëgal naa leen alqitaara mooy train bi mutaaxiran dafa tardé xabartu mooy wax naa al musaafiriina mooy aji tukki alqitaara mooy train bi al mutaaxiran mooy dafa tardé fii tam i'raab bi benn la xabartu axbartu naba'tu yëpp benn la kon jarul ñu si toppaat si i'raab bi j'espère que bind ngeen ko bu ngeen bindee benn bi rek lépp benn la
kon nañ ko gàttal. buñ ko gàttalee koy da nga naan xabartu fiil ak faayil, xabartu fiil ak faayil la. waaw xabara mooy fiilu maadi bi taa bi mooy faayil, kon boo ko boole da nga naan xabartu mooy fiil ak faayil. léegi almusaafirina mooy mafulun bihi, mooy mafulun awalu, waaye nag wa alaamat nasbihi alyaay almaksurun ma qablaha almaftuhun ma baadaha li annahu jamu zakari salim. jàng nañ ko ci ginnaaw. mooy jamu zakari salim. lan mooy jamu zakari salim? mooy pluriel jamu boo xamante ne ay góor kese la, ak boo xamante ne jamu annas salim, ak jamu boo xamante ne ay jigéen kese la. xool nañ ko, jàng nañ ko si suñu leçon yi passé. mooy jamu annas salim ak musanna, ak bu nekkee boo xamante ne ñaar kese la. yëpp incha allah rab nañ si ñëwaat. kon al musaafir mooy mafulul awal, waaye nag wa alaamati nasbihi al yaay al maksurun ma qablaha al maftuhun ma baadaha li annahu jamu zakari salim. boo paree nga ne wa nuun iwadun anil tanwin fil ismil mufrad. al qitaar moom mooy nekk mafulu saani, mooy ñaareel mafulun bi. mutaaxiran mooy mafulu saalis, mooy ñetteelu mafulun bi. bi tamit noonu la. haddastu al awlaada as-sibaahatan naafiatan. haddastu mooy wax naa, haddastu mooy wax naa, al awlaada mooy xale yi, as-sibaahata mooy feey nage, naafiatan mooy lu am solo la. haddastu tamit moom ak xabartu benn la iraab bi. haddastu kon nañ ko gàttal ñu ne haddastu fiil ak faayil, haddastu fiil ak faayil. al awlaada mafulun awalu, sibaahata mafulu saani, naafiatan mafulu saalis. j'espère que comprendre ngeen ko kon lii kon lañ leen indiloon tey. fekkente ni kon lii tël na la, ñu ngi leen ñaan kon ngeen abonné wu, ngeen dawlal chaîne bi, ngeen activé cloche notification yi, ngeen partage vidéo yi ak say xarit yi ngeen xamante ne loolu yitteel na leen, te ngeen aimé vidéo yi bu baax a baax. bu ko defee tamit loolu dina ñëw dimbali bu baax a baax si chaîne bi. kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.